abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo lam yanfa'il dal mu'minin kawna bal muhsinin ya Seyda bëggoon nañu xam tamit ndax c'est la première fois nga bokk ci daayiratu al irada wal xidma wala mës nga cee bokk. waa ci daayira góor ñi laa njëkk a dugg waa yëg-yëg bi ma ci am de moom mooy kontaan rek bi ma ko sëñ Njoogu Caw waxee moom laaj ma ko laa ko ne waaw man kay dugal ma man moom fépp fu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek dama fay dugg ndax ba fii ma nekk ni daayira école bi Bambi Séeréeru tamit bokk naa ci groupe moom pour nekkoon téeméeri groupe sax bu ñëw damay bokk mais bu dee ñaar dërëm laa cay def sax baax na le fait que nga jëy teewlu ay waxtaani diine rek mu lay jëmale kanam rek loolu rek moom mënoo koo fay kenn te daayira al iraada wal xidma non seulement am na waxtaan yu am solo yu nga ciy teewlu waaye tamit ay ndaw rek ñoo ko yor ndeysaan waaw ay ndaw rek ay ñëpp ay xale lañ yu pasteefu lool nag waaw pasteefu lool ba tax seen pasteef ràññeeku ba may leen lii ñu am tey waaye li ma ci gën a tee neex sax nag mooy turu daayira bi nga xamante ne ni fi mu jóge yaakaar naa su ma juumut ci ndigalu sëriñ bi la sëriñ Taqa bokk na ci li tax ma gën a kontaanati ci kër gi waaye loolu yëpp bu weesoo nag wax dëgg nii ñunu détaché nii moom def daayira soxna yi loolu moom gënati nañ ci bëgg parce que daf ñu permettre ñuy exprimer wu di waxtaan saa ñu ciy sóoraale góor yàlla yi wala ñuy rus a dugg ak yu mel noonu dina tax ñu gën a mën a fësal suñu ndammeel ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa daal comme ni ko tur bi wuyoo waaw te ma sañoon rek nag ñu doxalee noonu ñun ñëpp rek incha allah. macha allah Seyda Mariam ñu lay jaajëfal tamit ci tontu yu leer yooyu kon ñu ñëw rek ci suñu dernière question mooy boo ñu doon conseil ci daayira bi comme ñun soxna yi ni ñu bere suñu groupe ni loo ñuy conseil comme ça groupe bi jëm kanam. waa soxna Seynabou li may conseiller soxna yi ci daayira bi daal mooy ñu gën a yokk Pastef bi rek di dugg ci waxtaan yi waaye tamit di teelu waxtaan yi waaye surtout ñi nga xam ne yittewoo nañu njàng mi sama classe yi bu ñu amee question ñu laaj ñu posé ko bañ nañ ko ba def nañu benn émission laaj ak tontu kon nag ku ci am laaj rek ci biir semaine bi yëpp dajale ko di xaar sa émission boobu su ñëwee nga mën na jokkoo ak soxna Muslimatu Lo yaakaar naa moo koy def nga laaj ko bu ko defee mu tontu la la ciy leeral su ko defee juumte ya nga daan def xëy na wala la nga daan def ndax ñàkk xam nga moytu ko bañ ko defati ginnaaw am nga ku la ko leeralal. beneen point bi mooy nañu góorgóorlu bu baax ci addiya yi nañ taxaw ci addiya yi bu baax a baax ndax bi ñu koy tëral dañoo waxtaanoon bu juboo ci ay point yu ne élèves yi ak étudiants yi defar nañ leen ko 1000 francs ci année bi yëpp yaakaar naa 1000 francs ci année bi yëpp booy xool fukki weer bu nekk téeméer la te su ma juumut nag wax dëgg bés bi rek wala boog une semaine bi xanaa élève rek wax dëgg ñaari fan wala ñett rek dina ci lekk téeméer bu ko defee rek ñu gën ci góorgóorlu bu baax xëy na dëkk bi metti na nag waaye bu ñu xeeb dara même juróomi dërëm su fekkee da ngay jàngi ñu jox la 200 même bu dee juróomi dërëm yëkkatil teg fee boo yëkkatee juróomi dërëm teg fee boo ko dajalee semaine bi rek yaakaar naa ne bu matul téeméer tamit dina ko jege ko defee nga envoyé ko noonu rek sooy def noonu ba balaa année bee jeex yaakaar naa 5000 bi dina mat bu dee ci wàllu ñi nga xamante ne ni dañuy liggéey boobu ñooñu moom yaakaar naa soxlawul ñu di leen ci soññ ndax weer 1000 francs moom
fooguma ne tëna kenn ndax bés bi rek boo xëy rek ndékki rek di nga jaay lu mat 1000 francs. léegi beneen ponk bi nag mooy ndaje bi moom lu ma ñor la nañu ci góorgóorlu baax def sacrifice ku ne xam na ne jot amut waaye nañ ko boole ci xidma rek te liggéeyal Serigne Touba yaakaar naa waruñu ko utal waxtu wala ñu utal ko app wala ñu utal ko heure ak lu ñu xat rek nañ ko ci jéem a xajal ndax ci jaamu yàlla yi la bokk. liggéey defaluñ ko kenn kurul suñu bopp genre compte bloqué compte boo xam ne yow yaay dajale pour sa bopp kenn du ko laal yow yaay ki koy jëriñoowaat ëllëg kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax di ko matale daal di ñaan rek yal nañu yàlla suñu borom bi teg loxo ci barke Serigne Touba ñu jëm ca kanam ba lu kawe suñu njort sax jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa di jaajëfal Serigne Saliou Dione bu baax a baax wax dëgg yàlla suñu jawrin di ko sant di ko gërëm ci taxawaay bi am solo bi di ko ñaanal yal na ko yàlla sàmm yàlla aar ko yàlla yokk wëram ak gudd fanam ak xam-xam bi teg ko loxo waaw yal na dem ca kaw ca kanam ci lu baax yal nañ koy dégg fépp ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nekk ndaw te dara ñoru la dara yitteelu la lu dul liggéeyal sa borom liggéeyal Serigne Touba ba kilifa gu mag gu toll ni xalif général de mu ràññee ko ci loolu yëkkati daayira bi teg ko ci loxoom wax dëgg loolu tawfeex bu kawe njort la ñu ngi ñaan daal yàlla bu ko si cat dugg yàlla na yeggi fu kawe njortam ak mboolem ku mu àndal liggéey bi rek yàlla na gën a yaatu ba daj monde bi yëpp jërë ngeen jëf